asalaamaaleykum mbokk yi poussière bi ñu fi nemmeeku woon ci fan yi yëpp jot naa arrêté mooy dakk na ci gox yu bëri ci réew mi tey ci talaata bi ba tax na sax asamaan si dafa leer bu baax gis-gis gi gën a yokk macha allah waaye tamit tàngaay moo fi desandi ci diggu bëccëg gi bu ñu demee ba guddi gi jàpp bërset bi dañ nemmeeku seddaay ci gox yu bëri ci réew mi lii moo doon ci tënk li nga xam ne moom mooy xibaaru météo yi jàll nag ci tas ko tàmbalee ci suñu animation satellite di gis que ni asamaan su leer lay doon dana am tuuti niir yuy doxanto diggante géej jëm nag boori penku réew mi ñu xoolee sax ci guddik tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba dinañ seetlu asamaan soosé ak tuuti niir ci yenn gox yu bëri ci réew mi li fi gën a fës nag ci guddi gi mbokk yi mooy ngelaw li nga xam ne mooy jógee bëj gànnaar ak penku indiwaale seddaay température yi dana dal bu baax fukki degré ak juróom benn jàpp juróom ñaar mooy température yi gën a néew danañ ko seetlu ca Kolda jàpp Sédhiou waaye tamit ca bëj gànnaar réew mi diggante Ndar boo boori Podor fukki degré ak juróom ñett ba juróom ñeent ci diggu réew mi jàpp nag boori Sine Saloum ak ca Ziguinchor li des ci dëkk bi température yi dana xaw a kawe ñaar fukki degré lay doon ca Ndakaaru waaye tamit ca Matam ñaar fukki degré ak benn ca boori Tambacounda ñaar fukki degré ak ñaar di température bi gën a kawe danañ ko séntu ca boori Bakel mbokk yi ëllëg ci talaata bi asamaan si dana wéy di leer jant bi moo fi gën a fës ngelaw li dana jógee boori penku andiwaale fi tàngaay température yi nag dana yéeg bu baax ci diggu bëccëg gi fanweeri degré ak ñeent jëm ba fanweeri degré ak juróom benn la ñuy seetlu ci gox yu bëri ci réew mi rawatina boori bëj gànnaar ak yenn goxu diggu réew mi bu jëm ba boori penku Matam ak Bakel fanweeri degré ak juróom ñaar ba juróom ñett mooy température yi gën a kawe ñu ngi koy séntu ca boori bëj Saalum réew mi Casamance jëm ba boori Sénégal oriental muy maanaam boori Tambacounda ak Kédougou waaye tamit ca boori Fatick Kaffrine ak li jëm ca boori Tamba ñaar fukki degré ak juróom ñeent nag lay doon ca Ndakaaru foofee température yi dana dal li ko waral nag mooy ngelaw li nga xam ne mooy jógee ci géej gi dañ koy woowee ay alizé maritime mbokk yi ci tënk niñ ko waxee ci tàmbali gi poussière bi ngelaw li nga xam ne moo doon indi poussière bi dakk na ba tax na asamaan si leer na bu baax ci tey ci talaata bi waaye nag tàngaay bi moo fi desandi ci diggu bëccëg gi seddaay la ñuy nemmeeku nag ci guddi gi jàpp bërset bi li moo doon xibaar yi jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf mbokk yi